léegi nag comme ni ma leen koy waxee journal People day dem VAR su ñu nee VAR chaque fois dañuy indi VAR jamono ji coowal troisième mandat lëmbe na Sénégal Macky Sall am na droit présenté wu 2024 wala amul droit présenté wu 2024 keroog Cheikh Yérim Seck am na ay firnde yoo xamante ni indi woon na ko ci param fàcce Barthélémy Dias confirmé na que Macky Sall am na droit présenté wu 2024 ndaxte constitution considéré wul mandat 2012 ba 2019 7 ans la yoonam nekku ci constitution bi dafa ne kenn amatul nul n'a plus le droit de faire plus de 2 mandats consécutifs de 5 ans Macky Sall nag 5 ans mi ngi soog a commencé 2024 de 2019 jëm 2024 2024 jëm 2029 kon Macky Sall est-ce que am na possibilité présenté wu 2024 Barthélémy Dias confirmé na ko ba noppi Sénégalais yëpp xam nañ ko dootul débat dootul coow nañu dem déglu ji vidéo bii nga xamante ni Barthélémy Dias wax na ko jëm ci wàllu constitution nee na moom lu constitution wax nangu na ko te du woote manifestation du woote dara nañ seetaan vidéo bi. su ñu wootee fii troisième mandat man Barthélémy Dias du ma marche. doo bouger du ma bouger te du ma taal réew. te ma ñëw nag képp ku génn ci mbedd bi da ngaa yeb constitution du Sénégal fa laa yem ci wax ci te man yebuma constitution du Sénégal moo tax ci jëlbeen bu ñuy commencé émission bi man na la xalaatu Barthélémy Dias amul solo ku ma bëgg ak ku ma bañ laa yemale seen ginaar nenu ma constitution du Sénégal laay gestu parce que mënoo dëkk ci république bëgg jiital sa xalaatu. kon yaakaar naa ni ñoo seetaandoo vidéo Barthélémy Dias boobu nga xamante ni wax na ko bi mu jàkkaarloog Maïmouna Ndour Faye foofu ca 7TV lu mu wax ci wàllu constitution kon bés bu Macky Sall jëlee décision ne damay présenté wu 2024 képp koo xamante ni génn nga ci mbedd bi nga ne yaa ngi manifesté wu lépp lu la fa dal yaa ko teg sa bopp ndaxte Barthélémy Dias moom nee na moom du manifester du contre lépp loo xamante ni jëm na ci constitution dafa respecte constitution suñu jógee ci VAR boobu dañuy dellu si beneen VAR bii nag lu kenn ku dul leaderu Pastef di Ousmane Sonko lan la wax ci troisième mandat Macky Sall nañ ko déglu ci dellu si waat. Que la réforme constitutionnelle qui a été introduite par le référendum de 2016 n'a pas encore tranché la question du champ d'application. Nous avons saisi le gouvernement d'une question écrite en tant que député pour savoir si l'article 27 était applicable au mandat en cours ou pas. Et la réponse du gouvernement, par le biais de son ministre de la Justice, c'est qu'il ne revient pas au gouvernement d'interpréter la Constitution. Et donc, rien n'empêcherait le président Macky Sall, s'il parvenait à décrocher ce second mandat, de pouvoir briguer un troisième mandat en 2024 en considérant que l'article 27 n'était pas applicable à son premier mandat puisqu'il ne pouvait pas rétroagir. ginnaaw ñoo déggandoo kàddu Barthélémy Dias bu mu confirmé candidature Macky Sall en 2024 kii di leaderu Pastef di Ousmane Sonko dellusiwaat na confirmé moom it kàddu yi nga xamante ni moom la Barthélémy Dias confirmé kon sénégalais yi jàppale ni que Ousmane Sonko ci boppam leaderu Pastef xam na ni que Macky Sall premier mandat 5 ans bu muy def 2019 2024 la 2024 2029 am na droit présenté wu nekk candidat kenn waxu ko nag kenn seqalu ko suukar kenn seqalu ko lem ci loi la tënku ci yoon la teglu si article 27 la tegu ba confirmé na ko kon yaakaar naa ni képp ku doon jéem a dugal ci boppu askan bi que troisième mandat non au troisième mandat je crois que manipulation la woon intimidation la woon ba ñu xamee ni que ñoom leer na leen que Macky Sall dafa war a présenté wu moo tax 2019 bi Macky Sall gagné premier combat bu ñu jël kaay ñu jaxase Macky Sall ak askan bi de ce fait que askan bi xam ne warul bokk kon jàppale ni que Macky Sall 2024 loi may na ko mu présenté waat def troisième mandat Ousmane Sonko confirmé na ko leaderu Pastef mi yéen ngi noonu kon donc yaakaar naa ne bés bu Macky Sall waxee seen leader jóg ne leen amu ci droit wala am na ci droit da ngeen koy indiwaatal vidéo bi nga ne yow mii kat ndax dëgg ngay défendre wala sa intérêt personnel kon yaakaar naa ne muy vidéo VAR. ba tey suñu jógee ci VAR boobu dañuy dem ci beneen VAR bi nag dañ koy dem ceeti kii di Yankhoba Diattara nag gis nañ ko fan yi ñu génn bi Ousmane Sonko Barthélémy Dias Khalifa Sall Malick Gakou doon def seen manifestation yëkkati na ay kàddu yoo xamante ni teg na ko ci kaw ñooñu naan kenn du leen xoqatal kenn du nangam sangam kenn du nangam nañu déglu ju kàddu yi nga xamante ni kii di Yankhoba Diattara nekk actuel ministre ci gouvernement Macky Sall lan la waxoon balaa muy nekk gouvernement nañ ko seetaani. Macky Sall moom il fait de la politique politicienne Macky Sall li muy def moom politique lay def deful développement deful luy jëme Sénégal kanam deful wàllu Sénégal yi ay valeur moom politique politicienne lay def. Charles Sène dafa takk buum ci boot baat bi jox Macky Sall pour rek à côté Macky Sall di ko defal ay teraanga affaire enregistrement ay affaire coup d'état rampant
debout couché yëpp. tey ña ko doon wax les trotskistes là c'était tous presque dans l'entourage de Macky Sall te tey defe naa Mahmoud Saleh moo ci gën a feeñ. mu ngi fan président de la République. Mame Mbaye Niang mii nekk ministre. ci ñun la nekkoon. bi Idrissa Seck nekkee ci nattu bi. gëstu ba xalaat ni mën nañ jënd ci lañ jënd Mame Mbaye Niang mu war ñu transhumé dem ci Macky Sall naan ko ay Idrissa Seck dafa def ay piste ci yaram beeg ni muy enregistré affaire yi fekk xamul ci dara. Benno Bokk Yaakaar ngooy nañ ci loo xam ni seen patron moom ñoo ko doon créé ñoo ko doon sos ndax Idrissa Seck masul enregistré Ablaye Wade. ah bon kon li aw lépp diggante Wade ak Idi jafe jàpp ni Macky Sall moo créé. am na lu bëri lu mu ci créé. Macky Sall masul am base. Macky Sall lu ko may meeru Fatick. non dafa ndànk meeru Fatick li ko may meeru Fatick le PDS mu egsi au pouvoir moo tax moom li mu am. kenn waru ko ci ñee. moom Macky Sall mi. ñaaw ni mu ko amee rafetul. ni mu ko amee rafetul. dem ca làmb ja daan kay noo daane baax na. ban làmb la daan dem kenn bëriwul mu jël coupe bi ne moo gañ. politicien escroc. kon yaakaar naa ni ñoo seetaanandoo kàddu yi nga xamante ni Yankhoba Diattara yëkkati woon na ko ne Mame Mbaye Niang dañ ko jënd suñu jëndee Mame Mbaye Niang moom kon Yankhoba Diattara lan lañ ko def ndaxte yaakaar naa ni jamono ji lépp lu jëm ci ministère jëm ci wàllu numérique ak technologie moom moo ko yor Macky Sall musul am vase ñu ne ko naka la def ba gagné Fatick tey yaakaar naa ni Macky Sall boobu mooy président moom lay défendre Macky Sall am na base wala amul base Yankhoba Diattara en tout cas képp kuy politicien lépp looy waxateeg sa askan balaa ngay xool sénégalais yi xoolal sa njaboot ndaxte say doom toog di la seetaan sa jabar toog di la seetaan ba pare ngay wax ay wax yu wéru je crois que politiciens yi war nañ ci bàyyi xel bu baax chaque émission nag dinaa leen indil vaar Yankhoba Diattara suñu jëndee Mame Mbaye Niang yow jàppal ni yow it jënd nañ la ndaxte ni Mame Mbaye duggee APR yow it noonu nga duggee ci biir APR ba yor poste ministériel Mame Mbaye sax jamono ji yoratul poste ministère waaw kon yaakaar naa ni vaar lu am solo la ba tey suñ jógee ci vaar boobu dañuy delluwaat ci beneen vaar bi nga xamante ni kan moo ko waxoon di ngóor si massage ne woon na daal lépp lu jëm ci terre bés bu Macky Sall duggee ci terre bi dem Diamniadio dellu si moom santatul Sonko nañu seetaan vidéo bi. bu Macky Sall duggee ci terre bi dem Diamniadio bu dellu see santatuma Sonko. Ce train, particulièrement nos amis de la banlieue, mais aussi ceux de Rufisque, de Bargny, de Diamniadio, et demain jusqu'aux passagers qui viendront à l'aéroport international Blaise Diagne. Vous voyez que ce train est tout à fait moderne et il est destiné à l'ensemble des Sénégalais, mais aussi des étrangers. kon yaakaar naa ni kàddu yaa ngi noonu Ousmane Sonko moo ko yëkkati woon foofu ca assemblée nationale ngóor si massage ne terre bi du mës a ñëw du mës a daw bu Macky Sall duggee ci terre bi dem yaakaar naa ni ki ngeen gis ci terre boobu Macky Sall la kon Ousmane Sonko santatoo Sonko franchement bëgg nañu sa prochain point de presse nga wax ñu naka nga sant ndaxte santatoo Sonko nit ki nag sooy wax dara wala di wàccu di ko lekkaat franchement nga taxaw nga ne da nga bëgg a jiite askan bi sénégalais yi yeewu leen sénégalais yi yeewu leen révolution ngeen bëgg Sénégal bu naat Sénégal bu defaru du ñuy taxaw fii du borom kàddu yi ñoo mën a développer Sénégal politicienne bi dañ ci sonn nañu xool ñoo xamante ni intérêt Sénégal moo leen ñor jamono ji ki fi yàlla teg na ko fi mi ngi déroulé lu mu mën ñu ngi teg chantier yi nañu xool nu ñu àndeek moom bu mu sotti keneen ku fi yàlla indi ñu gungee ko waaye jamono jii nee naa leen cin su naree neex su baxee xeeñ ñi fi taxaw nii wanooguñu luy xeeñ